jàpp nañ li nga xamante ne mooy Moustapha Diouf Lambaye bi nga xamante ne tey jii képp koo xamante ne am na sañ-sañ ak fit taxaw di xeex Macky Sall di am ay kàddu yooyu yëpp am na loo jënd moom Macky Sall jàpp na ab yéen naa nii moom si ñor loolu doy Moustapha Cissé Lo nga xamante ni lépp lu Macky Sall am na ko ak xam Macky Sall dëkk bi Moustapha Cissé Lo jël ko waxtu wi ngay wax nag Moustapha Cissé Lo ko jël waaye ñeneen ñi nga xamante ne nii ak ku ñu naan Cheikh Seck ak ku ñu naan Cheikh Seck ñoom ñu ngi defal Macky Sall la ñu wax ko nangu na doole si Cheikh Saliou bu yàggul avant élection yi ndax daal suñu Cheikh Saliou di recevoir président Sonko nangu na ay toolam yu nekk jëm ñaari kon nag ñun ñu nañ xamaat suñu bopp bu baax a baax a baax jàpp na Cheikh Gueye ñu tëj ko tëj na ko ba nga xamante ni Cheikh bi génn na àdduna mu bàyyi ñi nga xamante ne ñoom la jàpp loolu sans suite dox ci dem dara kon nag ñun la ngeen xam suñu bopp jàpp na ko suñu waa jàpp na ko tëj nag mu ne ñun dañoo xamal suñu bopp bu baax a baax xam ne man saa ñu bëri ñetti téeméer ak téeméer yi ñu leen di jox yéen ay centaine de milliards ngeen leen di dégg parce que réew mi dafa am pétrole ak gaz ak zircon ak phosphate ak suñu géej gi suñu aéroport suñu péage yi ngay dégg suñu port yooyu yëpp ay centaine de milliards la yoo xamante ni bis boo xamante ni yàlla dogal na ne président Sonko nekk na ci bopp réew ñun ñii ñëpp kenn ku nekk nekk ci bopp réew ñun ñëpp nekk ci bopp réew danañ xamaat nag ne jàpp na ko sëñ daara ak juróom ñi ci xamal Macky Sall jàpp na ko sëñ daara ak juróom ñun ñëpp fii dëkk daara ak ren ko daa ko ci lay jàngee ba wàcc daal daal di ay kon nag da ngeen bàyyiwaat xel bu baax a baax a baax buñ leen jox jël leen yéen a ko moom seen alal la waaye bu ngeen jël nii da ngeen xool carte bi nga xamante ne mooy carte bi gën mooy carte bii nii ngeen voté ko massivement buñ leen jox jël leen ngeen yàq te carte bii ngeen jël ko voté ko. waaw boobu mooy carte yor am xel dégg nga nii voté Macky Sall yéen a moo sa borom képp koo xamante ne voté nga Macky Sall ma ngeen xamante ne sa bàyyi la yor xamoo lan da koy joxee dépense ak nan lay def ko joxe képp koo xamante ne ci biir jiw bi voté Macky Sall yéen moo sa borom képp ku voté Macky Sall yéen moo sa borom képp koo xamante ne voté Macky Sall te amoo kër sa bàyyi yor xamoo lu muy def ba am dépense dëgg la yërëm leen seen kilifa yi ak seen waajur jigéen ñi dañuy yërëm seen borom kër yi ndax xamu ne dañuy def bàyyi dépense góor ñi ñuy bay mën a am dépense ñoom ñoo ko waaw kon nag
leen bu ñaan leen ngeen soxla leen ñëpp soxla waay.